asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax a baax rawatina yéen ñi nga xamante ni si yéenay safo si wut seen bi di VVTV ñu am mbégte ak contentement ci seqaate yéen li nga xamante ni si mooy jotaay bi ci seen njàngoom technologique tey jii nag ñu leen di jàngal naka ngay sensé sa fond WhatsApp mooy WhatsApp original bi WhatsApp bu mën a doon li nga ko mën a changé fond bi jëlee ko si blanc bi di yóbbu ko si noir parce que am na ñoo xamante ni si blanc bi du leen arrange surtout guddi gi nga tiim WhatsApp beeg yooyu noonu ba yenn heures yi loolu dafay yàq ay bët baaxut ci ay bët moo tax ñu bëri doon sàkku naka la ñuy defee fond noir bi ba nga xamante ni si sa WhatsApp bi dafay yor fond bu noir comme boobu ñu leen wan ci miniature bi avant ngeen dugg ci vidéo bi waaw kon dañuy dugg muy WhatsApp business WhatsApp CB WhatsApp original yëpp ko man boo toppee tegtal yi fi ñu lay jaarale rek foofu moom boo fa jaaree WhatsApp boo bëgg a changer fond bi di nga ko mën a changer gratuitement waaw di nga ko mën a jëlee si blanc bi yóbbu ko si noir bu fekkee yeneen fond yi nekkaat yi nga xamante ni si mën nga def sa photo yooyu noonu yooyu moom comme nga yor WhatsApp GB yeeg yooyu noonu ñoom ñoo koy def mais bu fekkee comme changer fond WhatsApp bi jëlee ko si blanc bi yóbbu ko si noir wala nga jëlee ko si noir bi yóbbu ko si blanc bi loolu moom WhatsApp yëpp a ko man incha allah bu ngeen toppee vidéo bi ba mu jeex incha allah di ngeen xam nan lan koy defee bu boobaa dara dootu leen ci kon nañu dugg WhatsApp business la moo WhatsApp original bi rek ñoo yem ñoom ñaar ñëpp Play Store nga leen téléchargé gis nga WhatsApp bi fi mu toll nii fond bi dafa vert te fi mu toll nii lii nii am na yeneen sax yu gën a leer am na yeneen yoo xamante ni si ñooy gën a leer parce que bii WhatsApp GB bi la mais ñoom ñëpp bokk yoon wuñ koy changé te guddi gi fi mu toll nii fond bu weer bi nga koy tiim nekk si ba yenn heures yi baaxul même boo ko yëgut baaxul léegi 3 points yi ñetti tomb yi si roq bi moom ngay clic moom ngay bës boo ko bësee nga ñëw fii si suuf mu bind la paramètre boo ñëwee fii ngay ñëw discussion bi moom ngay ñëw da ngay gis ci suuf mu bindal ay thème ay fond d'écran ay historique yu yëpp mi ngi fi léegi nga ñëw fi mu toll nii boo bëggee changer sa fond fii ngay bës thème boo changer thème bi da ngay gis mu defar la sombre ak clair boo ko defee moom mooy blanc bi sombre bi moom mooy noir bi nga xamante ni si tey bu fekkee ci guddi nga nekk wala da nga nekk koo xamante ni si noir bi la gën a nga bës noir bi def ok gis nga gis ni fond bi changé na fi mu toll nii fond bi noir la même noonu tamit boo ko bëggee changé waat noonu nga def dikkaat paramètre ñëwaat fi bës ok gis nga kon mbokk yi looloo nekkoon vidéo tey bi doon leen jàngal nag ngay defee fond noir bi ak kii bi ak blanc ci sa téléphone naa di leen jox dig daje beneen incha allah ci yeneen vidéo